walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard waa lii ma baamu na lu bari di walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi gisoon naa ko fii soriwut dara def naa moom laa ñu ko tàmbalee sax walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi waxaat na ko fii walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi waxaat na ko fii fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa kana allahu ganiyan hamidan waxaat na ko fii walillahi ma fi ay waay moomeelam gi ak a leer moomeel ak yàlla gee leer lii mu wax ne moo ko moom sallahu moo ko moom ñii mu wax ne moo leen moom sallahu moo leen moom fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa kana allahu ganiyan hamida yàlla da koy bëgg nga di ko fàttali ko waxtu nekk moo tax mu lay baamul di la baamulaat wa kafa billahi wakila yàlla doy na wakil luy wakil mooy ku ñuy bàyyee mbir mu doy ca koo xam ne danga koo bàyyee lëf mu doy ca loola kooku mooy wakil alquran nee na allahu xaalixu kulli shay wa huwa ala kulli shayin wakil mooy koo xam ne boo ko bàyyee ak sa bopp mu doy ca wakil mooy koo xam ne buñ ko bàyyee lañ ko bàyyee mu xam ko saytu ko te du am lu ca mejj rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa hu fattaxidhu wakila wa aataynaa muusa alkitaaba wa ja'alnaahu hudan li bani israila allaa tattaxidu min duni wakila yàlla nee na bu leen wut wakil min duni bàyyi ma fi doy naa sëkk wakil moo tax ña nga xam ne ay nit nee nañu leen nit ñaa ngay dajale mbooloo ak i ngànnaay ragal leen ñooña lu ñu wax xasbunallahu wa ni'mal wakil turu yàlla wii day mas naa koy waxtaane ak menn mbokk ci ak guddi mu wax ma ca kàddu gi duma ko fàtte mu ne wakil de xanaa mooy li ngeen di wax bàyyi lépp ma res ko rek waaw masalan tey ji boo amoon aw xew nii am ko la wax ne la bu ci def dara lépp res naa ko waaw léeg-léeg kooku wax la ko sax ba noppi di waxi mbindeef rek mën naa dem ba yàgg mu deltu ginnaaw ndax xëy na mbir yi am na lu mu sóoru doon ba noppi am na waaye yàlla moom lépp moo ko des ci waxinu baat boobu lépp laa wax taw beeg ngelaw leeg sun doom yi am ak sun wér-gi-yaram yeeg sun lépp mooy ki nga xam ne moo ca doy te moo ko féetewoo keneen kuñ jàpp ne da caa doon dara doonu ca dara bala nga ne doonu ca dara moom sax yaramu boppam na muy màgge yaramu boppam na muy wére yaramu boppam lépp doonu ca dara rees nga lekk dara mu rees yow yaa koy reesal yow yaay reesal sa ñam wi déedéet lépp moo cay wakil tëdd yow yaay nelawal sa bopp ndax yow yaayee sa bopp déedéet lépp moo cay wakil jaami yàlla yi ñu rob fi suuf bu ëllëgee ñu war leen a dekkil moo cay wakil de ñépp moo leen dekkil lépp ci loxoom la nekk lépp moo koy saytul boppam wakil mooy koo xam ne day saytul boppam lépp te kenn mënu koo wuutu ci dara malaaka ya nga xam ne sax da leen a dénk mbir moo leen di saytu ñu soo ko mën a saytu dara in yasha yudhibukum su ko soobee mu yóbbu leen ngeen jugi fi yudhibukum mooy mu jële leen fi ngeen jugi fi ayyuhan naas yéen nit ñépp bu leen bari mukk ci àddina ba defee ne mënu leen fee jëlee sallaahu su ko soobee rek mu jële leen fi te loolu sax def na ko ñu bëree bëri fi mu toll ñu ngi biir suuf ana maam Aadama ak ñi ko yàlla boole loon ana maam Nuuhin ak ña ko yàlla boole loon ana maam Zakariya ana maam Yaxya ana maam Isa ana maam Iliyaasa ana ña leen yàlla boole ñoom ñëpp ñu ngi biir suuf si su ko soobee yudhibukum mu jële leen fi ayyuhan naas indi ñeneen wayaati bi aaxarin waaye ndaw googu nguur su ma neexee daal
ngeen bokk fi nekk bu ma neexee ma bokk leen fi jële indiwaat fi ñeneen ñoo xam ne bokkut ak yéen ñëw leen ci alquran alam tara anna allah xalaqa samawati wal arda bil haqqi suratu ibrahima li dob in yasha yudhibukum wa yati bi xalqin jadid lu mu ci teg wa ma dalika ala allahi bi aziz wa rabbuka alganiyu du rahman li dob in yasha yudhibukum wa yastaxlif min baadikum maa yasha waaw wa kaana allahu ala dalika qadira yàlla doon ku ñàkkatale loolu yàlla ku man loolu la qadiran ala dalika ci sama dalika yi la bokk dalika yi alquran yi ji la bokk ala dalika mooy ala idhabikum wa ityaani naasin axarina loolu qadir la loolu ku ko man la mi ngi mel ni bi mu ne wa ma amru saati illa ka lamxil basari ahu aqrabu lu dob inna allaha ala kulli shay'in qadir mi ngi mel ni bi mu ne fastabixul xayraati aynama takunu yati bikum allahu jamian lu dob inna allaha ala kulli shay'in qadir bi mu ne tabaraka alladi bi yadihi lmulku lu dob huwa ala kulli shay'in qadir bi mu ne dalika bi mu ne li taalamu anna allaha ala kulli shay'in qadir allahu alladi xalaqa sab'a samawat wa min al ardi mithlahunna yatanazzalu al amru baynahunna lu dob li taalamu anna allaha ala kulli shay'in qadir mooy yàlla tëlewul dara